bul dem xaaral. fee laa bëgg a xam point. li de grand bi. mu ne ko waaw parce que lii jarka waaw moom mooy sunu dañu créé benn groupe boo xam ni mooy defar lu yàqu waaw fii ci biir Yoff gis nga pavage yi amul sax 1 an foo romb ci trottoir yi yàqu na waaw yii ngi toj borom oto yi ngi gaare ci koom muy tasaaroo borom place yi di seetaan mais fii nag ay jeunes ñoo engagé wu pour cotiser jënd ciment wut seen maçon wut seen suuf ngir defaraat rétablir pavage bi parce que am na ay moto yu doon jógee fii ci roq bi gis nga li mooy autoroute bi jëm aéroport doon jaar fii bu ñëwee fii nag ñoo gën a yàq sax trottoir bi mais ay jeunes comme ñoom ñoo engagé wu pour defar maanaam trottoir bi léegi nag sénégalais yi foog ñu jël exemple ci ñii li ma leen wax rek MFC TV Sénégal moo ko ñor du politicien du gouvernement du opposition Sénégal moo ko ñor léegi nag duñ def lu def benn reportage bu ndaw rek ci par rapport ak acte bi nga xam ni jeunes yi def nañ ko pour defaraat li nga xam ni mooy pavage bi waaw ma nekk sama benn mbokk taalibe sëñ bi. waaw noo gisee travaux yi. waaw bon travaux yi xam nga aussi nit il faut être patriote. il faut être citoyen. citoyenneté nag mooy fekk loo xam ne dafa yàqu bon da nga war a ñëw. defar ko def ci sa doole jarul ngay xaar maire jarul ngay xaar kenn parce que boo dee xaar day gën a yàqu rek te ñun ñoo koy jëriñoo mais aussi war nañ wax ci ñi nga xam ne aussi dañuy defar ñuy yàq parce que bu fukk dee suul fukk di gas fukk di suul bon pax du musaam. mais lan mooy citoyenneté. bon citoyenneté mooy comme acte yu mel nii fekk loo xam ne dafa yàqu nga jël sa doole def ci jël sa alal def ci pour ñëpp. pour mën a jëriñ askan bi loolu daal laa gis na man mooy citoyenneté. kon gis nañ trottoir bi kon depuis le début mooy fait au fin fond. waaw ba fee travaux yi nekk kon chaque devanture war nañ ko mën a réfectionner ah. waaw surtout. ban message ngay lancé pour ñooñu. bon pour ñu jël exemple ci ñun rek parce que Sénégal ñun ñoo ko bokk Yoff ñun ñoo ko bokk su baaxee ñun la baaxal su bonee ñun la bonal. yow mais gannaaw ku la nga defar fii gannaaw ku la ko wax. xam nga rek gars yi rek bëgg suñu dëkk rek parce que doo gis affaire yi yàqu nga toog di xaar boobu léegi gisoo kenn say kii pexe bopp rek jéem ko defar. waaw mais da lay fay wala. ñun non sama gars yi ñoom ñoo dajaloo ak ñu ne daal nañ ko war a. sa gars yi ñoo dajaloo pour defar lii. waaw nañ ko defar rek. mais lan moo leen naqari lan ngeen gis mu naqari leen ba ngeen engagé wu pour defar lii lan la mooy problème bi. yow yaa ngi gis lii mi ngi tegu nii boo tegee benn gaale deuxième gaale foofu même foofu la monsieur le maire dëkk kay normalement lii gis na ko war na ko mën a defar ñun daal kuñ defaral baax na kuñ defarul ñu defaral suñu bopp. mais la ngay lancé sénégalais yi nga xam ni ñooy suivre tey à travers cette vidéo di la suivre en direct la nga leen wax tey boo leen conseillé tey en tant que patriote en tant que sénégalais la ban conseil nga leen jox. li ma leen mën a wax leen daal réew bi daal ñun ñëpp ñoo ko bokk man bokk man. li may def loolu laa leen a digal ku ma defaral ma defar ku ma defaralul ma defar. cim. jaajëf tribunal la. Daawur Guèye la ñu koy wax njariñ. yow sama doom bàyyi nga Daawur Guèye ñor. mais Paco gis na ni yaa nekk fii yow yaa nekk fii pavage bi c'est devant vous ah. chaque fois sénégalais yi romb fii di yàq. donc ñu koy romb gauche droite. kenn amul engagement. gars yi bu ñu yàq booy wax ak ñoom sax ñu gis seen bopp tu vois. loolu tamit ma réservé quoi ma noppi quoi ba daal di ma ne xam na ba daal di ma si saaga affaire yooyu. waaw. vraiment loolu tamit ma réservé quoi ñu dem ba sañ ay loxo affaire yooyu quoi xam nga mais fii normalement fii trottoir la chéré kii waru fi jàll cycle waru fi jàll moto waru fi jàll. tey vraiment trottoir la. mais dañu war a gis am conscience si loolu nag. ñu bàyyi si xel mais gars yi fi moom dañuy yàq rek du yàq rek. bon ñu jàppale gars yi defar fii bon au moins que gars qui s'est porté volontaire tout à l'heure bon ñu engagé wu defar affaire yi bon la mairie ne peut pas tout faire quoi. comme l'État ne peut pas tout faire. waaw jàpp si quoi ñëpp jàpp si quoi. waaw même gouvernement l'État ne peut pas tout faire. cadre de vie defar seen environnement. tout ça waaw c'est bon xam nga rek il faut gars yi am culture boobu quoi. sama doom baay bi. waaw dool yow dool rek. cim Madi mooy ki mooy exemple bi ki mooy Madi nag Madi la sénégalais la jeune la mais. waaw gars yi liggéey ngeen yàq. oh
dañuy kenn ku nekk da ngay bàyyi xel sa bopp kese doo bàyyi xel ñeneen ñi. loolu la. dèjà laajal kii bi ñu defaree léegi ñaata sa kii ñoo fi jaar ñaata moto. kon fii nii. am na yoo xam ne dañuy ñëw jaar nga pare nga defaraat. te bàyyiwul la xel sax waayo. nit war nga mën a def nit ni ngay bëggee sa alal ni ngay bëggee sa bopp nga bëggee alalu jàmbur noonu. parce que dèjà am na ñoo xam ne tey jii dañuy dox ay sànni ay mbuutu ndox si tali bi ay kaas te ku ko sànni woon sa buntu kër nga àll. dëgg la jaajëf. pourquoi pas bii nii benn dër moo fa nekkoon suuf moo nekk ci suuf dër boobu doo ko teg nga def suuf si teg say bawaat mu jeex di nga fere mooy. maa dee goog moo joxe ciment bi de moo joxe ciment bi na gaa yi liggéey leen ko. quincaillerie général Massamba Thiam moom moo engagé wu joxe ciment bi bu ko neexoon du ko def parce que dëkkul si Yoff donc Kaolack la jógee ñëw fii di daan dooleem di job nekk génnee nekk xale bu ndaw di daan dooleem macha allah donc fu may place am donc képp kuy jënd Yoff ñëwal ci Massamba Thiam je fais gratuitement cette publicité. waaw numéro téléphone am mi ngi nii 77 917 26 59 bu numéro téléphone am képp ku dëkk Yoff acte bii rek jar na ku bëgg marteau wala nga bëgg ciment wala nga bëgg loo bëgg rek quincaillerie nga ñëw ci place su quincaillerie général Massamba Thiam. waaw asalaamaaleykum mbokku internet yi nga xam ne ñoo topp seen chaîne Mef 7 TV. gis ngeen li ñu tàmbali woon démb te ñu commencé woon di ko doon liggéey pare na liggéey baa ngi nii donc daa woowagul moo tax ñu bàyyi ko nii mais nag di lancer message à tous les sénégalais tous les citoyens yi ñuy bàyyi xel ci lii donc bu ñu gisee lu yàqu ñuy engagé wu di ko defar c'est vrai que nguur gi mooy responsable bi wala les mairies wala les responsables politiques mais il faut que aussi tamit citoyens yi di engagé wu di def acte yu mel nii acte civique pour influencer d'autres Sénégalais à ce que ñuy répondre à ces pratiques. waaw c'est important quoi donc Madi moo ko engagé ak ses frères ses amis defar li nga xam ni mooy pavage bi nga xam ni ba nga defee léegi yàggul gis ngeen ñoo ngi nii ci tali clando yi jógee Dior Yoff fii la dëru yi doon jaar. mais dañu prévoir na def fi ay PVC sol ko pour bloquer la voie pour bañ dëru yi bañu jàll fii quoi kon boog exemple la na ci ñëpp jàngee te roy waaw.